jàngeen jëfati ci tànn bi taamu beek fasante couleur gi ci Alfayda l'international waxtum xabaar yi jot na 5 bu ngeen taaxirloo rek ma jukki leen li ci gën a fës. li ci nar a gën a fës nag bokk na ca aaye ba daanu na pencum ndaw réew bi fësal nañ ni ki démb bureau bu yees ba waaye nag kii di Awa Gueye moom bokku ca. tey jii la ñuy màggal laylatul katmiya ci àddina daj wax ngel képp ëllëg moom di màggaluk Touba. màggaluk Touba googule nag tax na Kaffrine jàpp Kaolack garage yëpp jamono jile rek foo ca sànni mbàttu mu tàkk. bu ñenn ci safar si di dawal yërmande ña ca des moom ñu ngay maasale seen ko Bamba di yokku paas yi dañ ca dégg Mouhamed Wilane ak Cheikh Tidiane Sarr. yoonu Touba googee sax nag tàmbalee jur ay jéy ndax nag ab l'accident bu métti métti moom démb ca xel comme Birane fukki nit ak juróom ñaar jële cay gaañu gaañu yu métti ñett ñàkk ci seen ko bakkan lu ni mel nag tax na gornooru dëkk bekk ña seq wàllum dem gekk dikk gi nag ñu ngay artu ak dànkaafu safar si ngir ñu def nak ci yoonu màggal gi daañu leen may nopp ci ëttu xabaar yi. Pape Demba bi tey defati na mëninam ndimbal lu takko takku la jébbal démb ORCAV ODCAV ba ci ASC yi lépp nag ngir suqali wàllum tàggat yaram ci goxam Mbossé Kumba jigéen bile dañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. bu lii lépp yembee mbokk yi dañ ca teg xabaar yi biti réew ak Cheikh Tidiane Sarr xabaar yi tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane li yéene kaay yi xëyatee jile mbiram Alaaji Omar Cissé lay doon buñ ca noppee toftal ca yoonu màggal geeg Mamadou Moustapha Mbaye ak Cheikh Babacar Dieng su ko defee xabaar yi buur ñu ñaanalante mbokk yi ponk yaa ngoog léegi-léegi yaatal geeg frim fànce gi. Le journal Ngoné Ndiaye Reine. salaamualeykum mbokk yi dal leen ak jàmm kaddu gi di bàyyeekoo fii ci studio Alioune Momar Lo janoog moom ci wàllum xarale gi moom Haj Libas Mbaye dañu koy dooree nag ak nañu leen ko junjee ca bopp ba wëy wëndeelu na aaya ba daanu na ni ki démb nag pencum ndaw réew mi daal di nañuy fësal ña nga xamee ne rek ñoom la ñu woteel nag ngir ñu bokk ca bureau bu yees ba ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ña nga xamee ni itam ñoo daal di voté téeméer ak ñaar fukk ak juróom ya ñoom d'accord nañu ca tabeef ga juróom-ñeenti député yi ñu fësal seenu ko tur nag bokk na ca ka ca jiitu di Moustapha Cissé Lo Yatta Sow Cheikh Tidiane Gadio Aïssatou Sow Diatara Abdoulaye Mactar Diop Ndeye Lissu Cissé Ale Lo ak kii di Yaay Awa Diagne mu mel ni que nag député bi di Awa Gueye moom kenn gisu ca turam maanaam daal seppi nañu ko ca. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy àddu wax ci leneen lu ma leen junjoon ci boppu xabaar yi benn fan rek des ci suñu digganteeg màggaluk Touba gi ñëpp nag jamono ji rek daal di riir ne Ila Touba ba tax na safar si tàmbalee yokk seenuk paas client ñi ñoom ñu ngay ñaxtu safar say lay Cheikh Tidiane Sarr. benn fan rek des ñu amal màggalu Touba garage yi commencé fees dell ki client yenn ci xàll yi ci dëkk bi commencé xat ñëpp ne Ila Touba. wante ci boobu moment yenn ci garage yi rawatina garage u Dakar foofu paas yi si lu jëm ci 7 places yi commencé na faa yokk mu jur sax ñàkk déggoo ci diggante clients yi ak chauffeur yi. soxna si ab client la mu ngi ànd ak ñaari nit yor ay bagage ci loxo ba wéeg ko benn kurusu Baay Faal moom mi nga xam ne dafa sàkk ñu nëbbal ko turam mu jàpp ne lu nu mel jaaduwul te it chauffeur yi teguñ ko fenn. waruñ ko yokk déggoo li ma la wax Touba randuwul tuuti lu tax ñu di ko yokk xam nga apprenti bi li mu wax ah nee na parce que ñoom suñu dugalee suñuy génn duñ indi kenn maanaam léegi mooy dugg bi daal ak génn bi ci client yi lañ ko war a jëlee loolu mooy yoon teguñ ko fenn Touba de laa jëm. paas boobu nag ñu yokkagum ci ñaar téeméer mu waroon a doon juróomi téeméer mu lay yóbbu ba Touba Mbàkke ñenn ci chauffeur yi tamit di jéem a expliquer lan moo waral yokkute bi. ndax ñu yokk paas yi. waaw oto yi dañuy yóoru ñëw Touba kenn mënu fa jëlee benn client ñëpp xam nañ loolu. oto yi ñu ngi lakk 14000 7000 aller 7000 retour léegi 1000 francs lañ teg ci paas nombre bi de 24000 boo lakkee 14000 li ci des du 10500 nga bàyyi ñetti téeméeri fii mandat bi luy des 8500 boo defee aller retour Touba loolu 7 places yi dese si xaalis loolu waral yokk paas bi 1000 francs rek lañ teg ci paas bi pour gasoil retour bi ndax oto yi dañuy yóoru ñëw 1000 francs rek lañ teg ci nombre bi. mu sol am njaxas
loosu Baay Faal xaw a ñuul wéeg ko ab kurus góor gi moom dafa am lu ko métti lool. waaw yokk boobu d'accord naa sax ci li mu wax waaye léegi lan moo tax rek ñoom Touba rek la ñuy yeb droit la wala du droit nit ñi ñëpp mënuñoo dem Touba tey bu fekkee nit a ngi dem Gossas ñu ñëw fii nga war koo jël boo génnee fii keneen du ko jël. ñeneen ci ay clients yoo xam ne tamit fekk nañ leen ci biir garage bi ñoom dañoo jàpp ne ak lépp luñ leen mën di laaj ci paas ñoom pare nañ joxe ko ndax Sëriñ Touba jaral na leen ko. Serigne Touba ëpp na loolu Cheikh Tidiane Sarr waaye nag fekk ca jamono joojule garage bu Kaffrine ñoom rembet bay tuuru waaye nag taxul ñi di sëfër sa yokk benn yoon lii di paas ba ndax nag dañu caa def ak déggoo Mouhamed Wilane. gaaru ceer bu Kaffrine gis fa oto bu ñuy dippee 7 places mu jëm Touba néew na lool donte ñiy wutali dëkk bu sell bi bari nañu lool ci gaaru ceer bu Kaffrine xale bu góor bi boo ko gisee dafa sol yërey Baay Faal weddi ci woto bi dañu wax bëgg-bëggam. tey moom la yoon bee gën a jàppale ko pour féex bi daal moo tax ma gën a taamu tey pour dem daal gën a yoon bi gën a féex daal moom moo gën a loolu daal moo gën a doole tax. ab paas moom kenn xalatul yokk ko ci gaaru ceer bu Kaffrine naam lu nu mel kilifa yi waxtaan nañu ci ba am ay dogal yu ñu ci jël Baye Serigne Sagna. paas yi lañ daan fay rek. minicar ñaata. ñett téeméer ñaar fukk. daan fay 7 places juróomi téeméer yu manqué ñaar fukk. waaw moom daal lañ daan fay la ñuy fay yokkuñ ko wàññiwuñ ko bañ nañ ko ba président dafa wut ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci biir garage bi ñoo xam ne loolu rek la ñuy contrôler waaw képp koo xam ne yokk nga paas buñ ko yëgee su maagal gi passé dañ la fayloo da nga fay fi 12 000 francs te yaakaar naa kenn mënu fa yokk paas te yëguñ ko parce que ñun ñu ngi fi te lu mat juróom benn nit ak fi biir garage bi da saytu comme ay police sécurité nga xam ne comme noonu lañ def de saytu pour bu kenn yokk paas te sax yaakaar naa ne même bu loolu amutoon sax fii moom loolu xew fi yokk paas moom xew fi. kaddu gi moom benn la di ñaax safoor si ñi def ndànk sóoraale yoon bi Serigne Modou Mbacké sëtub Serigne Touba la ci Kaffrine. kon ñu ngi leen di ñaan def ndànk jugal ndànk te xam ne kenn ku ne li nga war a am ala ku daa soo yàkkamtee te waroo caa jot doo ci jot soo yeexee itam te war caa jot du tee yàlla jox la ñu ngi ñaan safoor si yëpp daal ñu def ndànk te lépp luy matukaay ak i safar yuy tax gile màggal gën a am jëmmu amal nañu ko ci Kaffrine ginnaaw bu ñëpp àndee nag wutali dëkk bu sell bii di Touba ñun ñi tamit noonu la ñuy ànd ak yéen ci dëkk bu sell bii di Touba ci màggal 2019 Kaffrine Mouhamed Wilane ila Touba pour la rajo Alfayda FM. ila Touba Mouhamed Wilane waaye nag yoonu Touba boobee ma ngay tàmbalee nag jur ay jëye bokk na ca nag ab accident bu méttee métti boo xam ne itamit mi ngi am rek ni ki démb ca Xelkom Birane ñu bare jële ci ay gaañu ñetti nit ñoom ñàkk ca seenuk bakkan leeral gi des cee ànd ak Alaaji Omar Cissé ma nga fa woon. accident bi nag ñaari minicar ñoom ñoo dajee minicar yi nag benn bi Gambie la bàyyeekoo beneen minicar bi bàyyeekoo côté Gossas di ñëw fi nga xam ne moo di biir Kaolack beneen car bi nag bàyyeekoo Gambie mi ngi bàyyeekoo ci dëkk bu ñuy wax Sinthiou Alaaji waroon dem fa nga xamante ne moo di dëkk bu sell ba Touba Mbacké ci màggal gi ñoom ñooñu nag suñuy mbokk bàyyeekoo fa nga xamante ne moo di Gambie bi ñu ñëw nag donc ci la ñu dajee ak minicar bi léegi nag ñoom seen car bi dafa daanu ñoom suñu mbokk gambien yi ba nga xamante ne fi mu toll nii pënu ñi mi ngi ci kaw donc car bi dafa daanu bi ñu ñëwee nag li ñu wax agum ci ay ñi ngi ci ñàkk seen bakkan am na ñu wax benn am na ñu wax ñaar am na ñu wax ñett mën nañoo xam accident bi lan moo ko waral naka la def oto bi daan dafa tamponte ak ba Sénégal bi wala daf ko doon moytu. waaw oto bi daal daf doon jéem a overtake daf doon jéem a bourler beneen overtake beneen oto par oto boobu ni ñuy ñëw soo gars yi fu muy génn seen i oto bi accident si la ko oto bi dóor daal mu daanu maanaam seen bos moo génnoon pour doubler moo doon génn pour doubler far beneen oto bi ak si leen am accident. ñaata nit ñoo ci dee ñoo ci ñàkk seen bakkan ñoo ci ñàkk seen bakkan ak ay dama daal ñett ñi ay góor wala ay jigéen ñoom ñëpp ay jigéen leen benn góor moo fi am ay dama ak ay gaañu daal ay gaañu waaw ñu yóbbu na leen ñett ñi gaañoo nuñ tudd pour ñuy déglu Gambie non xaw ma ñëpp seen tur nag waaye saay moom moo xam ñoom ñëpp seen tur accident bu métti la ñett doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ci saa si am na ñu am gaañu yu métti ak ñu am ñett yoo xam ne rawale nañ leen hôpital El Hadji Ibrahima Niass nombre blessé yi nag jàppale ne ëpp na lu mu gàtt ñaar fukk bëri nañu waaye ñoom ñëpp dem nañu ki ñu fekkee nag mu ñàkk bakkanam mi ngi ci biir oto bi jamono ji oto baa ngi taanu ba léegi génne buñu ko oto Sénégal bi mbëkk mi ngi taxaw moom itamit chauffeur yi gisuñu leen ñi fi dese que néew am ay gaañu yu ndaw mënuñoo dem ndax naqar bi ñu am waaye terewul li am solo rek mooy sapeur pompier ak gendarmerie nationale wax dëgg yàlla gàcce ngaarama def nañ seen liggéey askan wi tamit génn nañu ngir masawu ñi nga xam ne suñu mbokk Gambien yi dëkk ba ñu bàyyeekoo mooy Sinthiou Alaaji ma nga ci biir Gambie
bi daayira ba ñu bàyyeekoo mu ngi tudd Matlaboul Fawzayni doon dem Touba Mbacké ca màggal ga ñett ci ñoom ñàkk seen bakkan ginnaaw accident bu métti bi ne am fi ne ci Xelkom Birane la amee benn dëkk la bu nekk ci ginnaaw Kaolack Ndangaan mu nekkoon Alaaji Omar Cissé fi ne ci Xelkom Birane pour la rajo Alfayda. cant ak ngërëm Alaaji kenn ci ñi nga xamee ne nag ñoo ŋànk wàllum dem gi ak dikk gi nag gisee woon na ni ki démb rek ak gornoor dëkk bi ngir nag ñu ànd soññandoor safar si ci yoonu Touba gi ngir moytandiku accident yu bari yi Serigne Kouta président régional nouvelle prévention routière bu Kaolack mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Sarr. tey ñu ñëw fii daje ak gouverneur di lancer chauffeur si di leen wax ne ci biir màggalu Touba muy commencé actuellement nii ñi ngi wax chauffeur sëpp nañ am yar ci circulation bi ami teggin te bépp chauffeur boo xam ne yaa ngi dawal oto na nga moytu sursas te na nga moytu dox guddi parce que nit ñi dañuy sonn seen yaram bu ñu sonnee dootuñ mën a def li leen war ci oto yi ñun nag en tant que nouvelle prévention routière antenne régionale lu Kaolack ñi ngi lancer chauffeur si daal ñu am yar am teggin te bañ a yokk paas yi ndax nit ki bu fekkee lim liggéey ba nit ñi war koo mën a jëriñoo soo ci bëggee am da nga ciy def si dara waaye waroo ci yokk dara ñu ngi lancer chauffeur si daal nañ dox ndànk nañ am yar nañ am teggin ci circulation bi parce que loolu mooy doxal réew maa ngi lancer chauffeur sëpp nañ jox autorité yi cër muy diggante gendarmerie ak police am yar ci seen kanam xam ne ñooñu foofu ñu taxaw ñoom dañ leen faa teg pour ñu liggéeyal askan wi kon ñun ci askan lañ bokk nañ am yaram teggin. Serigne Kouta mi ngi noonu nañu am yar ak teggin gornoor di kilifay dëkk bi ne daw ndànk dal ndànk te yaatal xool yi bu ñu ko defee rek jàmm ne ñooy ci kaw tali bi Alioune Badara Mbeng ak Cheikh Tidiane Sarr. Kaolack moom ville Carrefour la région Carrefour la boo jëlee bët gànnaanu réew mi jëm ci sud bi da nga jaar Kaolack boo jëlee sow bi jëm ci penku bi da nga jaar Kaolack xew-xew yu mel nii su amee ñu bëri dañuy jaar Kaolack pour dem Touba dañuy souhaiter nag ñëpp màggal ak jàmm di siyaare xalif général di ñaanal ñëpp màggalu jàmm wante nag ñi nga xam ne nii ñooy fiy jógee di jaar ci yoon yi pour dem Touba nañu gën a def ndànk code de la route loi la dañ ko tuddee code rek foo dégg ñu ne code rek loi la ak ay règlement gannaaw nag yoon la moo xam ne boo ko wàccee yàqu ba xamoo fi muy yem dañ fexe ba aw ci yoon wi mooy lan aw ci yoon wi mooy respecté li yoon wi wax war na tenir compte ci gendarme wala policier bi taxaw ci yoon wi bu loolu weesoo aussi nañu préparer oto yi préparer leen ba oto buy dem ñu waajal ko mu nekk ci norme yi beneen bi ñu préparer chauffeur si kuy dawal nga nekk ci état bu lay permettre nga dawal boo sonnee ngir yàlla noppalul yéex a yegg kat moo gën niñ ci yàlla musal bañ a yegg bëgg gañe xaalis ci lu gaaw a bu mu jaral nit ngay téeli ba gaañ sa bopp wala gaañ sa morom wala yàqal sa bopp wala yàqal sa morom loolu daal bëggoon nañu ko def bu ñëpp moytoo nag yàlla mën nañu musal ba ñu def màggal ak jàmm ñi nga xam ne aussi ñooy ñiy dem yàkkamti bu leen tax aussi ñu dugg ci yenn conditions yi bu ñu ko nangu oto bu fees del nga bëgg yéeg ci kaw ëllëg gi si biir loolu ci dal chauffeur bi de mën nañ wax ne moom la de mais yow aussi ñàkk nga fayda ba loolu di la ci arrivé yàkkamti jaru ko. Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. kaddu gi di bàyyeekoo fii ci studio Alioune Momar Lo ba léegi ngeen ñi teewloo ci ay gox yu fasantikoo fraudeurs yi mer nañu ba futu jëmale ci ñi nga xamee ne nag ñoom la ñu tuddee ay indicateur ndax nag fitna gañu leen di teg saa su ne lu ni mel tax na ña ngay yëglu Mouhamed Ndaw mooy porte parole fraudeurs yi ci diwaan bi mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Diagne. indicateurs yi nañ leen fi jëlee wa illaa indicateur buy dem na ànd ak douane mais ñaari indicateur kese ñu dem di dóor ay nit di leen damm xoolal nit nga damm loxoom damm tànkam kii nga damm ab loxoom mu tëdd mënul dara te yaay ma bàyyi moom moo leen xamee woon lii métti na soxla nañ ndimbal nañ ñu dimbale. léegi daal yéen mën leen bàyyi fraude. mënuñu ko bàyyi parce que bëgguñu sàcc fi ay agresseurs ñu ngi fi ay sàcc ñu ngi fi ñun nag ñaanuñu yàlla def loolu fraude li ñu si dugal mooy liggéey bañ a sàcc bañ a def leneen te ku nekkut ci leen nag da nga nekk ci leneen te ñun nag bëgguñu def lenn lu di dundee suñu ñàkk moo ñu dugal ci fraude jël sa xaalis dem jënd ko marchandise ñu teseeg yow nangu ko nga muñ kenn gënta gëm yàlla kooku te bagage ba ñuy dem di ko fraude dañ koy jënd mayuñ ñu ko sàcc ñu ko mu jël monoot di ko lonkal ba monoot bi gaañ na ko te civil naka lañ koy jëlee monoot di ko jox en tant que homme de tenue def loolu bi ñëwee douane ba leen yebaloon ñëw na fi pour jël leen en charge ma ne ko du ma d'accord parce que ñun amuñu ak yow problème ay indicateur lañ am ak problème ñooñu nag kenn si ñoom ñëwut fi muy Ndik Faye ak Mamadou Ndiaye ñu gën koo xam ci taux ñoom ñaar kenn ñëw fi douane bi moo fi ñëw douane bi nag ñun amuñu ak moom problème parce que yàgg nañoo jàpp ñu muñ ba nii may wax ak yow nii mu ngi téye suñ ñaari welo di ñu si laaj welo bu nekk 200 000 la ñuy laaj alamaan ñu ne ko pour mu defal ñu 50 000 mu bañ bu ñu jàppee amul facture dañ lay jàpp rek wàccee sa bagage des fois ñu téye sa welo laaj la
alamaan nga fay ko duñ la defal facture duñ la defal dara noonu ngay demee amul que lenn leen luy justifier que ne yow fay nga defal nañ la facture amul wala bi buñ ko téye léegoo la dañ koy teelu mat xam nga loolu borom perte na ko wala nag boo ko jëndee 200 000 ñu jàpp la wàccee bagage bëgg mat ñaar fukki junne ba pare di la laajaat si wala ba ñeent fukki junne liñ bëgg ñun mooy li ñuy jàpp nañ ko def ci keesu dëkk bi ñun ñu xam ne lii si dëkk bi lañ koy def waaye jël ko di ko def seen poche moo jaaduwul. Ibrahima Bari ma ngay nettali la ñu jot a dund barki Dembo Ndiaye ak ñooñu leen di fraudeurs yi mu nekkoon nag jàppante bu tàng jër Ibrahima Bari fraudeur la ca commune bu Wakunguna mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Diagne. gars yi de dañoo daje si yoon wi booba ñoom ñu ngi yore seen yet ak seen jaas yi ñu dajal ñoo rek dóor kee ku nekkoon kanam rek man tam ñu dóor ma fii ni tànk ak si loxo bi damm ak tànk ñoom ay pisteur la. fan ngeen dajee ban poste douane la. waa Kër Moussa yi. lu ngeen def ban doon da ngeen doon tiirante wala. non ñu ngi koy dañoo jékki-jékki ñu follante nii rek ñoom ñu dóor ku nekkoon kanam rek maa nekkoon kanam ma gaar sama loxo bi rek keneen ki ñëw boobu ñu ngi jëre dóor nañ kee kooku daanu na man damee ñu dóor ma fii ni ak fii ñun saa amuñu dara ñu dëgg fa yàlla yet après ñoom ñu jël ma lii mooy si moto bi parce que ñu wàccee ma bàyyi foofu noonu ñu dem non forcé wuñ sax dañoo daje nii fa xamante ne ab baaxul sax jékki-jékki rek gis leen rek waaye mu nekkoon si gannaaw rek ñu dóor ko si loxo mu daw ba si kanam tàngoor bi jàpp ko mu daan man tamit booba maa nekk si gannaaw su ma gaare sama wala bi taxaw ne rek kenn ki jàpp ma keneen ki dóor ma fii ak fii fu ngeen jógee woon bon ñu jógee ko Kër Paate lu ngeen yóbboon diwlin ak suukar ci lan ngeen ko tegoon ci moto ñoom nga amul siis xanaa kay dañoo def lu leen neex rek barke démb la ay vers 9h 10h yooyu du ay douane de ñoom ñaar yëpp ay indicateur la noonu amul droit dóor nit ba pare gaañ ñoo leen faj wala ñun ngay ñoo jël suñu bopp en charge des ca googule mbir ànd ak fraudeur yay gaaral ne dëkk bi lu waa amatu fi te nag bu fekkee ne sax yoon defut ak liggéeyam daañu ko fajal seenu ko bopp Souleymane Thiam ak Cheikh Tidiane Diagne. ay indicateur ànduliñ ay douane ay civil comme ñun jàpp ñu si àll bi dóor ñu ba dammuñ métti na trop nag romb nañ leen daal man gisuma leen woon sax mu jëleet bi dóor moom sóoraale wu ma ko sax boobu moon sama xel ba ma dóoree nag moo demee ba ci kanam xam naa tàngoor yi la après si laa daanu moo daanoo ay jigéen ñoo ñëw dimbale ma oo ay booy yu doon liggéey foofu si suuna si ñu yëkkati ma boobu xam ma fu ma ne boobu parce que sonn naa trop man daal sonn naa trop Sénégal moom mooy loolu dafa mel ni amatul loi ay civil comme ñun jàppale di la dóor ba def la lii xam nga lii rafetut neexut ci xool man nag lu may wax na justice def liggéeyam lépp lu mu def nag mooy loolu man d'accord naa naan daal na yoon def liggéeyam yor nañ lépp ñu ngi yor jaasi yor manot yor xeet man xeet lañ ma dóor fii la ma ko dóor benn douane moo ne si poste bi moom moo leen jox arme yooyu njëkk nañ kaa def beneen waaye dóor ko si loxo lii mooy dem leen rey nit rek parce que nit civil comme ñun jàngut defut dara nga jox ko arme loolu mooy dama rey nit benn homme de tenue sandaan nañ ko mu dóor nit sàkkantuma ay civil comme ñun métti na nag. léegi ana bagage yi ngeen yoroon. bagage yi kay jàpp nañ bagage am mais ma sama bagage yi benn booy bu dëkk wàkk moo ñëw dawal weloom jël si ko boobu man mënatuma dara ma ànd ak beneen booy man bu mu ñëwee si laa yëg ci beneen wele bi mu porté ma supporté bi si ginnaaw anam gi ñu dóoree ba damm suñ loxo yi nii ni koo xam ne sa yaay ak sa baay yow rek lañ am yow rek lañ yaakaar ñu jël la def la lii dafa métti na trop bu soobee suñ borom bi dinañ ko yóbbu si yoon. est-ce que xam ngeen ne forot baaxul yéen non ñun lu ñuy def léegi mu amul liggéey manque de travail ñun bu ñu amoon lu ñu gënal tey dépassé nañ fii duñ nekk nii dañ koy ba mais bu nit ki boo amul loo def métier boobu rek ngay gis jàng na ñun ñëpp ñu ngi diplôme man am naa BFEM mais Sénégal manque de travail moo tax ñu dugg si lii fekkoon douane la sax amul problème mais ñaari civil comme ñun jàpp ñu di ñuy def lii parce que loolu douane day jàpp sa matériel alamaan la nga fay man douane jàpp na ma alamaan ma fay 50 000 mais ay civil comme ñun di la def lii bu yoon deful liggéey dana jur fii lu doy waar parce que lii dafa métti. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. lii tamit junjoon naa leen ko ca ba may door xabaar yi njiital Senelec di Pape Demba Bitèye taxawu na ASC yi ci jamono ja ñu ko soxlaa moo xam ci wàllum koppar mayo kilote ba ci baa njoxe maa nga woon ci chambre de commerce bu Kaolack Cheikh Tidiane Diagne. ndimbal li jógee ci loxoy directeur général bu Senelec Pape Demba Bitèye xew-xew bi doon amee ci chambre de commerce bu diwaanu Kaolack juróom-ñaari zone yi bokk ci ODCAV Kaolack nekk ci commune bi kenn ku nekk dimbale na la ci wàll ko koppar dimbale waat ODCAV ak ORCAV ci ay jumtuwaay ba ci ñi nga xamante ne sax ñoo di ASC yi li ñu mel nag ñëpp dañu ko rafetlu ñu fa ñëwoon Babacar Samb mooy président ASC Yaakaar mu ne ñëw na ci appam. mayo kilote ba ak
ballon donc ASC boo ko defal soxla na ko te yittewoo na ko tey président yi ñoo ko naroon wuti pour seeni ASC tey Pape Demba bi tey bu demee ba xalaat loolu pour defalal ñu ko ñun président ASC yi fierté la si ñun. lu ni mel nag Pape Demba bi tey ne da koo def ndax jàpp na ne tàggat yaram war nañ ci mën a jaar suqali dëkk bi. man dama gëm ne ASC yi mun nañ nekk ay moteur de développement Sénégal te loolu yëpp su ngeen ko gëmee ñun ñu bokk xalaat mun nañ ko wane kaw na comme nu ko daan defee ñu ko wane initiative bi pour tout le Sénégal ñëpp ñoo xool fii dañ koy defee ñu copier ko si ñun mun naa loolu président bare naa ànd ak yéen si ñaar ndimbal loole taskatu xibaar yi Croix Rouge arbitre yi ak ñeneen ñoo xamante ne jot nañu ci ñëpp ñu ngi woon ci salle bile président zone 2 bu ODCAV yëkkatiwaat ay kaddu Youssouf Fall di wax ne Pape Demba bi tey ñëpp la yemale. fan yi passé dégg nañ ko ci mbënd mi fan yi passé dégg nañ ko ci école yi nga xam ni dañoo am problème parce que dégg nañ ko hôpital man mi di wax ak yow sélection régionale basket daaw jéeg ba ñuy waree dem Dakar am problème bind ñëpp kenn faale wuñu moom moo jóg ñëw fekk xale fañ nekk Marius Ndiaye. juróom-ñaar fukki ASC ak benn yi nekk ci commune bi nag ñoom ñëpp taxaw nañu temm ngir bootu ci gannaaw Pape Demba bi tey jàppale ko bu ñu sukkandekoo ci ki nga xamante ne moo jiite ORCAV Mamadou Ndiaye Diack. ku ñu war a boot mu dem dañ ko boot ñun gunge ko moom moo xam fu mu bëgg a dem bés bu si diisoog ñun bu soobee yàlla dina xam ne milieu sport du milieu politique mais milieu politique yi interne am la ku ko jàppale mu jàppale la bés bu ñëwee si ñun li mu bëgg xam na ne suñu intérêt mu nga sa dinañ ko jàppale pour mu jëm. ndaje mi doon amee ca chambre de commerce bu diwaanu Kaolack lu ko jiitu concours petit génie bi nga xamante ne zone 1A bu ODCAV Kaolack ñoo ko doon organiser Pape Demba bi tey miit la ñu ko pare ne woon. ca waxtu woowule am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngay dimbale di mouvement UJDS demoon nañu nag seeti ji prisonnier ca camp pénal yóbbu leen ndimbalu takko takku Pape Babacar Sissoko jiite ndaw UJDL ca Kabatoki mi ngi ci micro Noa bi ay. après suñu aide surtout ci dans le cadre tey habillement ci dans le cadre hygiène ñu ne dañ leen yóbbul tey ay drap yóbbul leen ay yére yóbbul leen aussi li nga xam ne tey mooy détergent pour cet bi foofu noonu mu nekk loo xam ne tey le mouvement l'UJDS moom moo ko def pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk muy suñu ay mag suñu ay rakk suñu aussi ay mbokk ak am di jàmm ci société lañ bokk gën a sensibiliser population bi ñu xamal leen ne ñooñu dañoo bokk ci société dañ leen war a gën a bàyyi xel gën leen a jàppale gën leen a dooleel parce que da nekkuñ fa ñenn ñi dañ fa nekk mais dañ leen di rééduquer waat suñu génnee société ñu mun a insérer waat la société ak métier ak tamit li nga xam ne tey jii moom mooy tax ñoom ñu mun a nekkaat société bi sans problème donc ci loolu ñuy ñaaxaat tamit surtout bonne volonté ñu gën leen a jàppale surtout dans les conditions de la ventilation ak tamit ci ay formation ñu gën leen a jàppale ci loolu aussi am na ci solo en tant que des jeunes en tant que des ambassadeurs ñun aussi dañ koy lancer yenn bonne volonté yi ñeneen ñi nga xam ne tey jii war nañ ci mun a apporter seen aide pour que loolu mun a antu ci ñooñu noonu dañuy continuer comme niñ ko waxee rek pour gën a jàppale yeneen couche vulnérable yi nga xam ne ñoo nekk ci société bi di am ay jafe-jafe comme ñi nga xam ne tey ay taalibe lañ ñoo ñëpp war nañ ci mun a yëngu jàppale leen apporter leen suñu aide en tant que dem mi ngi noonu ñu ko déggandoo OFNAC lu muy tekki ak lu ko wundu moo doon solo tànki ne meeku yee ngi doon amal ca diwaanu Wélingara ngir nag xamal nit ñi njëriñam Amadou Ndour di kenn ca département enquête ba ca OFNAC mi ngi ci micro Babacar Diouf. samay tànk tey dama indi woon conduire benn mission wu OFNAC office national de lutte contre la corruption pour ñu ñëw waxtaan ak nit ñi ci liggéeyu OFNAC pour que nit ñi comprendre ko dafa entrer ci d'abord ci mission bu njëkk bi mooy dañ ne OFNAC dafa war a prévenir li ñuy wax guerre ak xeet yu ko xaw a nuroo donc nag baax na avant nga koy xeex nga xoddee ko maanaam ñu ñëw ci nit ñi wax leen ne kat moytu leen lii OFNAC dafa jóg pour xeex lii donc bu ngeen defee nii dina tax guerre jóge fi parce que dafay am effet dafay yàq suñu koom-koomu réew loolu moo ñu indi woon tey te mu entrer aussi ci activité wu benn département bu ñuy wax prévention bi nga xam ne depuis daaw dafa nekkoon di organiser li ñuy wax ay CRD ci région yi mooy chef-lieu de région yi def na ko tournée bu métti bu mel nii ren ñu ne dañ koy def ci département yi bu ñu jógee ci département probablement ñu gën a wàcc bi ci suuf daal loolu yëpp objectif yi mooy ñu atteindre masse yi ñu xam liggéeyu OFNAC xam importance am ci koom-koomu réew mi ku wax guerre ak wuruj dafay indi sous-développement parce que ci facteurs yi sous-développé réew bi ci la bokk ko. xabaar yi bitim réew. yegsi nañu nag ci xabaar yi biti réew yi Cheikh Tidiane Sarr ana fan nga koy dooree. xibaaru bitim réew yi dañ koy dooree ak réew mi di Guinée Conakry nag jamono ji ay jàppante yu métti moo fa commencé jóg ngir naxarlu bu baax a baax li nga xam ne moom la njiit réew mi nar a def di Alpha Condé indi ay coppite jëmale ko ci constitution bi ngir mën a am 3e mandat lu nu mel nag yenn ci askan wi ne duñ ci d'accord ndax loolu la day jalgati charte ndeyu réew mi di constitution bi ñu nemmeeku nag foofu la ca république bu Guinée Conakry
Conakry ay yëngu-yëngu yu métti jaarale ko ca capital ba waaye tamit yenn ci dëkk yu mag yi juróomi nit jamono ji Soxna Ngoné ñàkk gum ci seen bakkan mu nar a indiwaat yeneen jafe-jafe ci réew mi di Guinée Conakry ñoom ñëpp ñu taxaw ne daal duñu d'accord tey ba suba Alpha Condé du fi amee ñetteelu mandat. xabaar yi bitim réew. lu soriwul lool Guinée Conakry Soxna Ngoné dañuy jubali ba réew mi di Côte d'Ivoire foofu nag ca Côte d'Ivoire ki ñuy wax Guillaume Soro nekkoon fi premier ministre moom déclaré na ne dina doon candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne na mun nañ ko amal niki atum 2020 moom Guillaume Soro doonoon fi président bu assemblée nationale bu Côte d'Ivoire doonoon tamit ab jegeñaale ci njiitu réew ma di Alassane Ouattara jamono ji ñu jaaroo taal moom Guillaume Soro nag jamono ji ma ngi ca bitim réew foofu la ca Espagne sax ci la déclaré ne moom dina doon candidat ci atum 2020 moom Guillaume Soro nag jàpp ne ba tey daal jamono ji ñi nga xam ne ñoo ànd ak Alassane Ouattara dañ ko commencé buntu xatal ba xañ ko sax yenn ci ay axam ak yeleef nangu passeportam commencé ko indi ay jafe-jafe wante nee na dina taxaw temm ngir dimbale réew mi di Côte d'Ivoire ba tax mu nam mu doon candidat ci élection présidentielle yi ci atum 2020 ngir indi ay coppite ci réew mi di Côte d'Ivoire. xabaar yi bitim réew. Soxna Ngoné dañuy jeexale xibaaru bitim réew yi ak réew mi di Serbie foofu le nag sa Serbie dañ fa nemmeeku ne daal ay njaayum fetal dox ci diggante réew mi di Arabie Saoudite ak réew mi di Serbie te loolu lekk ko def moo di benn société boo xam ne ministre bu ñu dénk biir réew ma di ministre de l'intérieur bi papam ci boppam moom société boobu nag loolu nag Soxna Ngoné jur ak jiixi jaaxa ci ñenn ci gouvernement bi ñu koy naxarlu bu baax a baax waaye tamit ñenn ci askan wi ba tax ñu commencé woon di ko naxarlu bu baax a baax am sax ñoo xam ne jotoon nañ leen ci teg loxo bañ ko commencé wax wante ca njaxatal ba daal Soxna Ngoné bu ñu sukkandikoo ba tey ci ministre bu ñu dénk biir réew mi moom mu ngi teggi tuma yooyu ne dara amu ci wante ak lum ci mënti doon daal jàppal ne daal situation boobu mën na indi ay jafe-jafe ci diggante réew mi di Serbie ci lëkkaloo bi nga xam ne dox na ci digganteem ak réew mi di Arabie Saoudite. xabaar yi bitim réew. xibaaru bitim réew yi Soxna Ngoné jeex na ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi. xabaaru tàggat yaram. ñu ànd nag jëli ji xabaar yi tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ngoné Ndiaye maa ngi lay fay te nuyu mbokku auditeurs yi ñu sóobu ci xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak championnat d'Afrique ci wàllu rugby nag ginnaaw bi mu jëlee ndam li ci kanamu Kenya 15-14 ñi di wax Afrique du Sud nag jël nañ titre champion d'Afrique ci wàllu jigéen ñi ci rugby à 7 bi amoon foofu ca Tunisie compétition boo xamante ni Sénégal bokkoon na ci waaye nag gaynde yi ñoo mujj jël juróom-benneelu toogu bi Golden Boy 2019 la ñuy waxtaanee quotidien Tuto Sport bi nga xamante ni moom nag fësal na ñaar fukki candidat yi nga xamante ni ñoo fas yéene xëccoo prix Golden Boy atum 2019 ci boobule liste ñaar fukki football kat nag des na ci ràññee ñàkk bokk Crépin Diatta bi nga xamante ni mooy vice champion d'Afrique football katu FC Bruges bi nag journal bi daf ko zappé daal di jox place am kii di pépite Barcelone bi di Ansu Fati. ñu waxtaanee wàllum basketball ak club Iseg Sport bi nga xamante ni dafa waroon a jongante demi-finale am moom nag dafa mujj déclaré forfait ñi ki ñu ko xamal nag moom mooy waa section féminine bu club boobu di Iseg Sport ginnaaw bi nga xamante ni club Iseg Sport dafa defoon accident semaine bi weesu ci yoonu Saint-Louis bi bu ñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh Diallo bi nga xamante ni moom mooy tàggat waa Iseg Sport nee na daal équipe am pare wala pour jongante demi-finale ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre gile moo tax ñu déclaré forfait ñu waxtaanee wàllum racisme njiitu fédération bulgare bu football nag di wuyoo ci turu Borislav Mihailov moom nag ginnaaw bi nga xamante ni gouvernement daf ko joxoñ baaraamu tuuma ci jongante bi doxoon ci diggante Bulgarie ak Angleterre altine gi weesu moom nag daal dinay mujj présenter lettre de démission am supporters yi Bulgarie yi nag dañoo jëloon ñi nga xamante ni ñoo yore der bu ñuul di leen yuuxoo ci jongante Bulgarie ak Angleterre. qualification coupe du monde 2022 chogu ñetteelu bëccëg bi nag ci ñaareelu wërngël foofu ca zone Asie doxoon ci diggante Corée du Sud ak Corée du Nord match boobu nag dafa jeexee ci match nul nam demul nam dikkul ginnaaw bi nga xamante ni ñaari équipe bi lu toll ci fanweeri at a ngi nii laalante wu ni jongante boobu nag mi ngi amoon ci huis clos te benn télé sax mujj ko diffusé ñu waxtaanee wàllum qualification euro démb nag Israël am ndam ci kanamu Lettonie ñetti bal ci benn Finlande am ndam ci kanamu Arménie ñetti bal ci dara benn dox ci diggante Grèce ak Bosnie-Herzégovine Liechtenstein ñàkk ci kanamu Italie juróomi bal ci dara Suisse am ndam ci kanamu Irlande benn bal ci dara Gibraltar ñàkk ci kanamu Géorgie
ñaari bal ci ñett. Suède ak Espagne ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Roumanie ak Norvège ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Île Féroé am ndam ci kanamu Malte benn bal ci dara jongante xaritoo nag démb Algérie moom dafa am ndam ci kanamu Colombie jongante bi nag mi ngi am woon foofa ca réew ma France. Ngoone Njaay ginnaaw ba ñu leen ñaanalee laylatul qadr mi jàmm ak salaam li moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Pop, L'As, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf, Le Matin. Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax ay neen ay poussin aliment volaille ak aliment bétail ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan téléphone 77 322 52 18 ñoo leen di may li ci yéene kaay yi. li ci yéene kaay yi des cee ànd ak Alaaji Seydina Oumar Cissé. ahlan bikum subaak jàmm la màggal ak ku tedd ki Serigne Touba ba tax enquête yéene kaay na ilaa Touba Sud Quotidien feelu ko na ko ren mooy téeméer ak ñaar fukkeel bi yoon ak juróom ñu xamal ak màggal gu mag gi bés bu rëy bi jaamu yàlla ñaan dalal gan ña seeni dëkkuwaay bernda yu dul xaaj du jeex moo ca gën a fës réew mi yéene kaay na ko waaye bu leen fàttee sansu màggal gi li tax mu xam ku tedd ki fam jaar bi ko fi tubaab bi jëlee yóbbu ko bitim réew source a yéene kaay na ko ma yokkal la ci tubaab bi mu ko yóbboo moom Serigne Touba terewul jaamaarloo na ak ñoom ci gëm yàlla ci ngor xam dignitéem ba daan tubaab bi ndax lépp lu ñu bëggoon ci moom mujjuñ koo xam yaaw seetal tubaab bi li ñu bëggoon mooy mu déggal leen ku tedd ki na leen sama borom bi rek li mu bëgg laay def maay xaadimu rasuul kon duma leen topp lu ngeen mën def leen tubaab bi ne ko waa baax na ci la ñu ko yóbbu Gabon atu 1895 ba ñuy yegg rek lañ ko yóbbu seen daluwaayu armée ba jël fukki soldat ak ñaar jox leen fetal ne leen bu yegsee rek tiré leen ko mu dee yéene kaay bi ne waaye tubaab yooyu yëre woon fetal ya bi ku tedd ki yegsee ñoom ñëpp a daanu xalangu dee te kenn xamul leen rey loolu mooy karaama gi mu njëkk a def ñu ne déeta waay garab gañ ko xeewoon fa mujj soppaliku teen génne ndox mu sell mujj gi tubaab yi yóbbu ko ca xàll bu lëndëm bu xonq cor muy foore maa yomba pexe yooyu yëpp nag ngir faat ko rusloo ko weddiloo ko wala ñu caaligloo ko waaye loolu yëpp tubaab yi xamuñu ko ci ku tedd ki ba tax l'observateur ne kon nag jëmm ji mérito na xelloo na ma defal ko cahier spécial màggal 2019 ñëw ci histoire ku tedd ki ak taalibe bi mu njëkk a am moom Serigne Touba ak na mu mujj def moom Serigne Adama Gueye ba indi maam Cheikh Ibrahima Fall mu jàpp yoonu murit moo ko wane lekk ku tedd ki naka noonu l'observateur dikk ak ñun ci dëkk cosaanu xalifa général des mourides tey Serigne Mountakha Bassirou Mbacké Daaru Salaam Ngayeen ba nga xam ne tey askan waa ngi ci ay jafe-jafe naka noonu yéen kaay bi dikk ak ñun ci waa Hizbu Tarqiya seen taxawaay Vox Populi ne suba ci alxames ji la màggal gi waaye jamono ji may wax ak yéen Touba Mbacké dëkk bu sell ba fees na dell rembat bay tuuru ak ay doomu aadama l'évidence yéen kaay ne waa lan moo tax màggal gi bu jotee waxuma Touba waaye Sénégal léppay rythme yëngatu loolu mooy wane doole yoonu murit kéem taan la de Le Soleil yéen kaay ne man li ma yéem mooy jumaa ju mag jëlee ca Touba fi mu toll ni ma nga gën a rafet jekk beesaat pullu lépp ngir màggal gi laas yéen kaay na tey ma wax leen ñi nga kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk jamono ji Touba yaaw seetal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mooy xalifa ba nitu jàmm la kuy jubale doomu aadama yi la dooy na ci firnde Wade ak Macky moo leen jubale ku bëgg a diisoo la moom xalifa bi naka noonu Serigne Moussa Mbacké Nawel ku moom la ñuy wax homme de confiance xalifa bi moom rek la wóolu mooy nday jorom ak càmmooyam ak Serigne Abdou Karim Mbacké borom makarimal axlaaxi kooku mooy Serigne ndaw ñi mooy seen royuwaay moo leen di jubal ak Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké moo yor kaddu yoonu murid te lu toll ak fukki at a ngi nii moo ko yor ñetti xalifa jaar nañ ci kanamam ñépp a ko wóolu jox ko kaddu yoonu murid ñi jël yoon nag ngir dem Touba ca màggal ga téeméer ak ñetti accident moo ci amagum juróomi doomu aadama faatu nañ ci Vox Populi moo ñu ko xamal juróom-ñaar téeméeri doomu aadama ñu doon def lu jaarut yoon xam nga ñuy màggal ak ñuy ras dem duñu benn ñoom ñooñu nag teg nañ leen loxo ñaari kilo yamba tegagum nañ ko loxo junneeg téeméeru sandarme ak lu jege junneeg sapeur pompier ak ñaari junneeg juróomi téeméeri policier ñoom la ñu yóbbu Touba ngir ñu saytu kaaraange ga nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne bureau assemblée nationale yeesal nañ ko njiitiram Macky Sall nag allié yi koy jàppale defal na leen affaire de jox na leen poste yu baax yaaw seetal Cheikh Tidiane Gadio fal nañ ko sa vice président ya naka noonu Balde le quotidien yéen a kaay ñi ko xamal si du quotidien dëggal ko na ko Cheikh Tidiane Gadio ak Yata Saw dugg nañ ca bureau ba Awa Gueye député Kaolack ba tëbal nañ ko yéen a kaay bi moo ñu xamal na xam ngeen Awa Gueye vice présidente assemblée nationale la woon Macky kajji na ko football sempi génne ca biti bokkatul ca bureau ba naka noonu Abdou Mbow Yata Saw ak Cheikh Tidiane Gadio ñoo leen remplacé seen place ya les écoles yéen a kaay na Macky kay neexal na ay alliés l'observateur na ko ma yokkal la ci keneen ku mu war a neexal
Karim Wade jafe-jafe yi ñu ko teg yëpp ginnaaw buñ ko tëjee Macky dana réparer lépp l'évidence yéene kaay na ko xam nga loolu lu muy niru 2024 diggante Abdoulaye Wade mi ak Macky la amoon ci réewum Russie diggante Poutine ak Medvedev moo fi nar a am yor naa réew mi ba doyal kaay toog soo paree ma ñëwaat man ma ñëw ak yéen ci li ñu doon laam-laamee te mujj naa xam Mamour Diallo porté na plainte Ousmane Sonko Vox Populi moo ñu ko xamal waaye moom itamit moom Mamour Diallo waa mouvement France Dégage porté nañ ko plainte Turbine yéene kaay na loolu mooy fast track ci wàllu 94 milliards yi lépp a gaaw si du quotidien ne démb nag ca buntu tribunal ba maître El Hadji Diouf fañ ko fa doon yooxoo wuuja comme tulleeg màlle waa mouvement France Dégage ñoo ko attaqué wax ko kaddu yu ñaaw comme nag El Hadji Diouf la ma ñam yi defut ko ci poos lam leen tontu ci Les Échos yéene kaay mooy ki tax ngeen di mbel-mbel yi Ousmane Sonko na leen wóor ne danañ ko sonal danañ ko futti danañ ko toroxal te danañ ko fay borom ca kaso ga lañ ko jëmee ndax lim tuumal Mamour Diallo dara xamu ci la xamoon ca diiwaanu Thiès di ab boulanger Amar Mbaye ba ñu faatoon Libération moo ñu xamal tey ne àttekat bi dugal na ci gendarmerie nationale la mu ñu xamal moom stade yéene kaay équipe nationale bu Sénégal boo dajale ñi ci football yëpp ay milliards yu du xaaj du jeex la xam na ab classement buñ def adduna bi yëpp Sénégal mooy fukkeelu équipe ak benn boo xam ne ay joueur am boo leen dajalee kenn ku nekk lam jar ak lam am ca xaalis moo gën a bari ma wax leen ñaata la suñu équipe bi 273 milliards allah waa ma ne fexe leen ngir yàlla ba milliards yooyu bu leen ko bàyyi ci réew tubaab yi handi leen ko fii si réew mi xaw ma lu ngeen di def foofu sax mënu leen a ñëw màggal si ilaa Touba rek yéen ñiy demit maa ngi leen di dénk ngeen moytu bern lekk goo mënta jeexal te mënoo lekk pour suba lekk ca lu yem rek lu ko mooy loraanga la lay jural de Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog Sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax ay neen ay poussin aliment volaille ak aliment bétail ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan téléphone 77 322 52 18 ñoo leen doon may li ci yéene kaay yegg si nañu ci yoonu màggal gi dañuy dem nag ca Touba Mbacké fekk ji fa Mamadou Moustapha Mbaye ak Cheikh Babacar Dieng jërëjëf am mbégte lool di àndaat ak yéen ci xibaar yi fii ci dëkk bu sell bii di Touba dana ca gën a fës li nga xam ne waa CMU yëkkat nañ ko ci ay xibaar di leeral ne kon hôpital yi fii ci Sénégal yore na leen gën gaa néew fukki milliards ak juróom-ñaar waaye kilifa yi taxaw nañ temm ci fay yooyu bor danañ ci ànd ak Cheikh Babacar Dieng fekk na ki nga xam ne mooy Semga Cheikh Sène ñëwoon fii ci dëkk bu sell bi daje xalif général des Mourides ak Serigne Bass Mbacké Abdoul Khadr di fësal ne kon lépp lu nga xam ne waroon nañ ko jël ñoom waa gendarmerie ci fexe ba sécurité am ci dëkk bu sell bi def nañu ko dinañ déglu Serigne Bara Diop maître Madické Niang ñëwoon fii waxtaan ak xalif général des Mourides waaye yëkkati ay kàddu di wax ne moom ci jëm boppam mi ngi rafetlu jubóo gi dox ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade waaye di leeral ne moom sax doon na ci seq ay jéego fekk na Sori Kaba moom mi nga xam ne mooy directeur des Sénégal l'extérieur ñëwoon ci dëkk bu sell bi di fësal li nga xam ne nguur gi def na ko ci ay yitte jëmale ko ci ñooñi Serigne Abdou Ndiaye moom nag kilifay politique la foofee ci kër Mabba rafetlu na lool li nga xam ne kon moo am ci dëkk bu sell bi waaye di wax ne Awa Gueye mi nga xam dañ ko dindi ci vice président assemblée nationale du ko naqarlu benn yoon ndaxte militante bu dëgër la mbokk yi lii moo gën a fës ci xibaar yi ñu dem dikk ngeen dellu seeg ci yéen ci yaatal gi. nun leen ko waxee woon kon ci bopp bi waa CMU jamono ji ñu ngi ci dëkk bu sell bi def fi benn stand ci ab daje bu ñu doon amal ak waa taskatu xibaar yi ñu ngi leeral ne kilifa yi Sénégal taxaw noon temb ci fay bor bi nga xam ne ñu ngi koy yoral hôpital yi bor boobee toll ci fukki milliards ak juróom-ñaar nu déglu ci Cheikh Babacar Diagne. kër gi ñuy wax CMU ay koppar yu bëri la yoral bëre bu fajukaay yi ñu di ko xayma ci ay milliards yi milliards kilifa yaa ngi ko xam ne jamonoy màggalu Touba gu atum ren Serigne Diouf mooy directeur bi di dénk wàllum opération ci couverture maladie universelle moo ko xamle. mois de mars bu ñu commencé accélérer processus boobu daanaka état remboursé na plus de 4 à 5 milliards donc dynamique boobu bu soobee yàlla ak suñu kilifa dynamique boobu dina continuer avec l'appui du ministère de l'économie des finances et du gouvernement du Sénégal de manière générale boo xam ne wone na ne wax dëgg yàlla problème boobu dañ ko war a résoudre. bor boobu ñaata la tolloon. à peu près daal bu ñu ko mujjee xayma 19 milliards la woon waaye luñ ci fay mu ngi avancé bu baax a baax te yaakaar naa avec la volonté de l'état ci pas-pasam loolu wax dëgg yàlla buñ ci continuer ci lu ñu nekkee loolu dinañ ko régler incha allah. ànd ak lii yëpp nag ñoom jàpp nañu ne du nekk benn yoon luy sooxel paj mi ci réew mi ndax ñu ngi ci def ay jéego yoo xam ne dal na xel bu sukkandikoo ci Serigne Diouf. ministère de l'économie et des finances mais également boo ci boolee leadership bi nga xam ne suñu ministère de tutelle le ministre Mansour Faye ak impulsion directeur général vraiment effort yu bëri def nañ ko ci. ba tax na hôpital yi ba tax na poste de santé yi ba tax na centre de santé yi wax dëgg yàlla
depuis un certain moment ñu ngi ciy remboursé xaalis bu bëri wa ilaa également ci mbirum mutuelle de santé parce que boo xoolee Sénégal tey seen prime d'assurance maladie ci mbirum mutuelle cotisation bi mu ngi toll junneeg ñeenti téeméer waaye état bi da koy subventionné boo joxee xaaj mu joxal la xaaj rawatina également ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw nga xam ne état mooy supporté lépp ci côté boobu également gouvernement du Sénégal def na ay effort yu bëri bay remboursé subvention yooyu. ba tey jëlee nag ñetti yaa ngi wéy di bénéficié wu ci xewar wi nga xam ne gouvernement bu Macky Sall ñoo ko sumb boobaak léegi mu ngi bëgg a def ay at tey ay millions yi nit am nañu melaanum kirlaay ci feebar faju jaare ko ci CMI Serigne Diouf. non moom laa doon wax sànq boo xoolee mbirum mutuelle yi am nañ au moins 3 millions de Sénégalais yoo xam ne dugg nañ ci mutuelle de santé yi boo ci boolee nag tout tànk yi nga xam ne amaguñu juróomi at te ñu leen di faj gratuitement au niveau des postes de santé ak centre de santé ñooñu ak ñi nga xam ne am nañ 60 ans et plus yooyu yëpp boo xoolee à peu près jot nañ cee am lu mot ay 7 millions boo ko xaymaa ci en terme de couverture mu ngi toll ni 50% de couverture. ñoom waa couverture maladie universelle nag am tant bu rëy ci buntu kër Sëñ Abdou Lahad Mbacké dend ak jumaa ji jàkkaarloo ak résidence Khadimou Rassoul. mu nekkoon Cheikh Babacar Dieng général Cheikh Sène di SEMGA di chef d'état-major général des armées ñëwoon fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bi dajeek xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké gannaaw gi la am ak jotaay ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr président du comité d'organisation ñoom nag nee nañu daal def nañu seen kéem talaay kàttan ba lépp lu nga xam ni waroon ko jël ci ay matuwaay mujj nañ ko matale ci dëkk bu sell bi ñu déglu ci Bara Diop. benn fan des ñu amal màggal gu mag bi la fii la ci diiwaanu Touba Mbacké tax foo sànni mbatt mu tag ci bërëb bu sell bi fii ci résidence Khadim Rassoul nekk sell ba yoonu autorité yi ku dem dikk fekk fi Serigne Bass Abdou Khadr daal di lay dalal. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax fu ñu toll dañ lay ñaanal ni ko Ablaye Mbaye Peex waxee rek noonu la demee ba mu xëyee maanaam dispositif sécuritaire bépp avant mu ñëw ci yéen saytu na ko. ñoo ngi ci salle bi Serigne Bass Abdou Khadr di dalal au commandant de la gendarmerie nationale général Cheikh Sène ànd ak état majoram xam le ne mbégte la àndal ci dëkkaatam ci dëkk bu sell bi Massamba Diop wax ci turam. 9h la commencé ci poste yëpp ànd ceeg ñi nga xam ne fi mu nekk ñooy saytu kaaraange gi muy ñi nga xam ne ay colonel ak ñoo xam ne kaaraange gi rek dana ko laaj rek ànd na ak ñoom tey muy état major bi ñoom ñoo ñëw nii nekk ceeg yow. naka mu noppi rek Serigne Bass Abdou Khadr daal di jël kàddu gi sant ko delloo ko njukkal ni ñaari cër la ñëwee ci dëkk bu sell bi. ñu di ko delloo ak nuyoo di ko sant bu baax di ko gërëm ci li weesu yitteem ak taxawaayam ci réew mi ak taxawaayam ci dëkk bi am nga fi ñaari cër bi jiitu mooy cër bi mu yor nekk général yilif gendarmerie gépp loolu du benn cër beneen bi ci esit waaye juróom di taalibe mooy itam di taalibe kon ñaari cër yi rafetlu taxawaay bi ci màggal gi. ànd ak loolu lu nu mel du gulet muy def ay jëf ju rafet fi la ci dëkk bu sell bi tax na Serigne Bass Abdou Khadr dikkaat ci yenn jëf yu ñuy jëf tooyal xolub bépp murit muy ñoŋal kaaraange gi ci màggal gi. ren jiitam taxawaay bi gën naa rafet ndax am na genn kilifa Ibrahima Ndiaye Assirou mi nga xam ne yéen seq liggéey bi ci suba wax na ma taxawaay bi nga xam ne gendarmerie def nañ ko ngir nit ñi ñuy agsi ndànk-ndànk ngir bañ a dajaloo ci buntu dëkk bi ba tax dikk yomb taxawaay bi ñu ngi leen ci gërëm bu baax. te yëf yi yemul fii képp Serigne Bass Abdou Khadr xam le ne màggal Touba mooy bés bi gën a mag bi ñuy célébrer fii la ci réewum Sénégal. bis bi nga xam ne amul lu dul moom di bisu Cheikhul Khadim di bis boo xam ne mooy bis bi ëpp ci Sénégal bokk ci bis yi ëpp ci àdduna di ndamul jullit yëpp di ndamul Sénégal gépp di ndamul yoonu murid ngeen ànd ko ñoom taxawaay ci taxawaay boo xam ne yéen ñu ko mënal mooy lu ngi suñu bopp kon ñu ngi koy sant di leen ci gërëm. tax na ñoŋal kaaraange ñi fi ñëw nekk farata bëri na ay autorité ak ay njiitu service mooy politicien pouvoir ba ci opposition résidence Khadim Rassoul gii ñu nekk mooy seen célébé yoon màggal Touba édition 2019 Bara Diop Alfayda FM. mu nekkoon kon Bara Diop maître Madické Niang moom ñëwoon na ci dëkk bu sell bi dajeeg xalifa général des Mourides waaye dajeeg Cheikh Bass Abdou Khadr moom nag la nga xam ne fësal na ko ci ay kàddu ci kanam taskatu xibaar yi mooy am na mbégte lool ci diggante président Abdoulaye Wade ak Macky Sall jubóo gi ni jubóo waaye delloo njukkal ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké maître Madické Niang di fësal ne loolee mbëbëtam la woon donte mujjul sotti ci moom ñu déglu ko. ma sant yàlla sëñ Mountakha dalal bu rafet bi dalal bu yaatu bi ma dalal ak ñaan yi ma ñaanal sëñ Mountakha aw ma fayam yàlla na ma ko yàlla fayal yàlla na fi yàgg te wér maa ngi sant bu baax aussi sëñ Bass Abdou Khadr fekk ngeen dalal gi ma dalal enregistré ngeen ko du ma si insister waaye ñëpp xam sama digganteeg moom te wane na ka tey nag li xew si réew mi def naa sama loxo yu bëri ndax ay kilifa diine yu bëri bëggoon nañ ko ay nit ñu baax yu bëri bëggoon nañ ko ñëw si man jamono bi yàlla defee ma jege Ablaye Wade ñu wax ma ni ma nanu dox loolu ndax dafa
nekk taaru Sénégal que président bi nga xam ni moo fi jóge ak président bi ko wuutu ñu am jàmm loolu bu mu amee si jamono Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf àddina bi yëpp a ko doon rafetlu yàlla na yàlla def lii aw si yoon woo xam ne dana doon njariñu Sénégal képp kenn bañ si gis lu dul sa njariñ moo tax maa ngi ndokkeel bu baax sëñ Muntaxa nee naa ko xéewal gu yàlla wàcc la sëñ Muntaxa moo tax yàlla may ko kattan ak yiwu mu def lii nee naa ko li nga ëmbal jaam si mbaax si yiw ak bëgg gi nga bëgg sa borom ak taxaw bi nga bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax nga am lii jubale leen ñoom ñaar juboo boobu nag yàlla na yàlla def muy doon njariñu Sénégal Sénégal mën si gis boppam. jamono ji yaakaar ngeen libéraux yi dinañu retrouver est-ce que yow itam pare nga. xam nga daje bokkoon ay mbir yàlla def ki nekk dem sa wàll ngeen dajewaat loolu dafa rafet man de gisuma si benn jafe-jafe su amee wax dëgg yàlla dana dooleel famille libérale moo tax loolu gisuma si benn jafe-jafe. pare nga pour ñetteel la. fi ma toll ñëpp a xam sama position moo tax nee naa jërëjëf sëñ Muntaxa yàlla def na man dañ ma doon tuumaal goo xam ne àddina bi yëpp dégg ko tey nag yàlla setal na sama der dem naa élection jóge fa ànd ak opposition nekk si opposition ba fii nu toll nekk si njub goo xam ni ñëpp a xam ni ma dikke nit ku dëggu la ku gëm li moo def la kon wax dëgg yàlla man sant naa yàlla bu baax. Cheikh Babacar Diène taatanoon ay kàddoom Sori Kaba directeur des Sénégalais de l'extérieur ñëwoon ci dëkk bu sell bi jamonoy màggal ñi nga xam ni kon ñooy moodu yi bawoo ci ay réew yu fasantikoo ci biir àdduna bi ñëw di fi daje moom nag mu daal di joggi ci boobu bi jotaay daal di wax ne kon nguur gi mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale leen ñu déglu Sori Kaba. ñëwoon fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ziar si le khalife général des Mourides ngir ziar si le porte-parole des Mourides ngir ziar si sëñ Moussa Mbacké Nawel ngir ziar si également sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp ñu accueillir ñu dalal ñu jàmm ñu waxtaan ak ñoom ci yéene bi ñu am ci màggalu ren bi ngir sénégalais yiy jóge bitim réew ngir ñëw ci màggal gi mu am ñun taxawaay bu Touba rek am ren taxawaay boobu nag du lenn lu dul taxawaayu xamal leen li président de la république di def ngir ñoom ñi ko ci xam déjà day doon répétition ci ñoom ñi ko ci xamul ñu xamal leen te comme xam nañ ne sëñ Bass Abdou Khadre di porte-parole kër gi chaque fois dafay am benn jotaay bu muy am ak sénégalais yi nekk bitim réew ñu ñëwoon ñaan ko ngir fekkee jotaay boobu ak moom ngir sénégalais yi teew ñu jël kàddu jëmee ko ci ñoom xamal leen li nga xamante ne tey logements sociaux yi président de la république di def jëmee ko ci sénégalais yi de manière générale que ñoom juróom benn fukk yi mooy 30% fanweer yi ñaar fukki poñ ci téeméer boo jël ci lépp lu jëm également ci surface à vocation agricole sénégalais yi nekk bitim réew lañ ko jagleel ci wàllu mbéy mi donc loolu yëpp boo ko boolee dafay am solo ñu am occasion waxtaan ci ak ñoom xool naka lañ leen di organiser pour que it lii di plan Sénégal émergent te ñu toll ci phase 2 sénégalais de l'extérieur am taxawaay buñ ci am donc yooyu yëpp bokk na ay points yi ñu waxtaan ak moom mu nangul ñu ko it ba fii ak altine wala talaata dinañ si dellu si waat pour partager ak moom jeetaay boobu. wàllum politique soxna Awa Gueye kon nekkatul vice-président bu assemblée nationale waaye du ko metti benn yoon ndaxte moom militante la bu nga xam ne dafa am discipline de parti loole nag moom ko fësal mooy Abdou Ndiaye di responsable politique APR ci kër Mabba mu àndoon nag ministre Matar Ba ñëwoon ci dëkk bu sell bi déglu Abdou Ndiaye la nga xam ne dénk na ko ci ay xibaar ki nga xam ne mooy Cheikh Babacar Diène. waaw tey dañoo ñëwoon ci màggal gi ànd ak ministre sport ziyaare si Serigne Mountakha xalif général kullu murid di ko ñaanal yàlla mu yàgg fii te wér ziyaare aussi Serigne Sidi mi nga xam ne mooy sëriñam pare doog a ñëw ci Cheikh Bass mi nga xamante ne nii mooy porte parole yoonu kër Serigne Touba ziyaare ko suñu paree ñu ngi waaj dem nii ci kër Soxna Bali moom it ziyaare ko ñëwoon nag ziyaare si dëkku Serigne Touba bi ci màggal gi moom muy taalibe Serigne Touba ñun ñuy ay taalibe Serigne Touba war na bu màggal jotee ñu ñëw ziyaare si yeesalaat suñu njébbal waaye tàllaat suñu loxo Serigne bi pour mu ñaanal réew mi ñaanal Sénégalais yi comme dem ko daan defee ñaanal président Macky Sall ñaanal ministre bi aussi ndax mébét yi ñu am ci réew mi yëpp ñu mën koo àggale. jamono joo xam ne gis nañ ne ñu bëri ñu ngi wax ci politique mooy mbiru Macky Sall ak Abdoulaye Wade ba assemblée nationale sa yeesal nañ ko mu am ay gan noo ko gisee. léegi laa jot information bi ndax boobu mu nga fekk en cours de route ñu ñëw waaye lépp sant rek la réew mi moo laaj ñëpp ànd nekk benn toujours ma wax ko président Macky Sall ay sénégalais ñoo ko wóolu fal ko 58,% donc jaadu na tey bu sëriñ yi yëpp taxawee taalibe yëpp taxaw ñëpp am mébétu njaboot gi nekk benn moom mii jiite réew mi te yàlla teg ko ci loxoom nangul leen ko woo ñëpp talal loxo ñëpp yaakaar naa ku bëgg jàmmi réew mi da nga dem ànd ci ak moom pour que réew mi mën a am dal réew mi mën a am jàmm mébét yi président am ci réew mi mën koo àggali rafetlu génnu Khalifa Sall rafetlu demu président Abdoulaye Wade ca palais ba waxtaan ak doomam waxtaan ak njiitu réewam muy président Macky Sall loolu Sénégalais yëpp a ko rafetlu te ku ko bëgg a yàq ñun ñii nga fay fekk ndax
ñun duñ seetaan dara di fi yàqu. doomu Kaolack nga beneen doomu Kaolack di Awa Gueye mu mel dañ ko rétrogradé noo ko dundee. waaw am na yu ma information yi jot jàpp naa ne bu ñu ko jëlee fële danañ ko yóbbu peut-être mu nekk présidente commission. Awa moom militante boo xamante la ak gëm na Macky Sall gëm ngoo xam ne jàpp naa ne loo ko dénk juróomi at mu jeex nga dénkaat ko ñaari at mu jeexaat nga jël ko dénk ko keneen amu ci benn mer ndax militant la. ministre Matar Ba moom it ñëwoon ci dëkk bu sell bi dajeek xalif général des Mourides ak Serigne Bass Abdoul Khadr comme ni ko ñëpp di defee waaye nag taskatu xibaar yi laaj nañ ko jëm ci li nga xam ne mooy stade bu Mbacké ndaxte xamee ni ay coow jiboon na fi moom nag nee na du diggee bi pa waaye na ko leer ne la nga xam ni moom waxoon na ko ci ay njëlbeen loolee mooy am waa Mbacké seen xel mën naa dal ne stade boobee danañ ko am na mu gën a gaawee nu déglu ministre Matar Ba. waaw tànki talibé la damay sant bu baax sëñ Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi te wër di gërëm it le président Macky Sall parce que barke démb laa fi jógee te ma bokkoon ci délégation bi ko gunge ñu ñëw ziyaare si sëñ Mountakha kon tey bu ma dellu see talibé Serigne Touba moo dellu si parce que ñëpp xam nañ ne talibé Serigne Touba la ñëw ziyaare si ki nga xamante ne mooy sama Serigne di sëñ Sidi Abdoulaye ñëw nag seet si aussi ki nga xamante ne mooy porte-parole bu yoon wi muy sëñ Bass Abdoul Khadr ziyaare ko ziyaare njabootu Serigne Touba yëpp tàll loxo yi pour ñu ñaanal ñu jàmm rek am ci réew mi ba lépp lu ñu fi sumb luy defar réew mi yàlla sotti ko loolu moom moo nekkoon tànk yi ñu delloo si fii parce que chaque année dinañu ñëw ci màggal dinañu ñëw tàllal suñu loxo dinañu ñëw it ñaanal ñi nga xamante ne mooy suñu njiit njabootu Serigne Touba yàlla yàggal leen fi te ñu parce que nag ci màggal la ñu jëm te kuy wax màggal wax ak taalibe te taalibe nag mooy kuy def luy defar defe naa ne li nga xamante ne moo am Mbacké amul ko am jotu di dox di digge loo xamante ne kenn xamul lu mu doon dama bëgg nit ñi comprendre ne tey ci collectivité territoriale bu ne la jëm ci wàllu tàggat yaram état central daf ko délégué compétence transférée la kon ki njëkk a nekk responsable defar mbir moomu mooy kii jiite collectivité territoriale waaye kooku bu demee ñaani ndimbal ci niveau central ba ñu ñëw fa damay fàttali ne bi ma demee Mbacké dama leen ne dama ñëw xool si li fi ne bu ñu ko xoolee lañ xam ne war nañ faa mën a def stade décidé ne dañu leen di defaral stade ba ñu ko décidé nag dañu nekk ci réew moo xamante ne kenn du jóg rek di tabax dafa am yoon wu muy jaar bi ñu lancé li nga xamante mooy appel d'offre am na ku ko gagné ñu def ñaari recours amoon na recours contentieux ak recours gracieux boo xam ne moo ci amoon waaye loolu yëpp DCMP ARMP ji nga xamante ñoo koy saytu yëpp xool nañ ko ba mu jeex ba jox nañ ko ko gagné li ci des mooy mu jot avance de démarrage am bu ko jotee ci fan yooyu dina mën a ñëw installé pour mën a tabax li nga xamante mooy stade Mbacké waaw xam nga nag comme yëf yi moom boo nee suba la bu bët setee balaa midi te ñëwuñu mu andi coow li am solo mooy décision la boo xam ne kenn mënu cee dellu gannaaw te jàpp naa ne bu gën gaa yéex ci buñ duggee ci 2020 bi ci janvier bi ba ñu mettre en place le budget gën saa yéex laa wax danañu mën a kii waaye jàpp naa ne démarche yi ñuy def fii ak décembre bi sax avance démarrage mën naa dugg ci gafaka ki nga xamante moo ko gagné su ko defee mu mën a démarrer li nga xam ne mooy stade. mbokk yi xibaar yi buur na mu nekkoon ay xibaar yu nga xam ne ñu ngi leen ko doon dégtal fii ci dëkk bu sell bii di Touba la ca gënoon fës kon bokk na ci waa CMU yi nga xam ne kon nee nañu nguur gi taxaw na temb ci far boor yi nga xam ne kon daf ko yoroon hôpital yi mu toll ci fukki milliards ak juróom-ñaar déglu ngeen Cheikh Babacar Dieng fekk na général Cheikh Sène jiite gendarmerie nationale ñëwoon fii ci dëkk bu sell bi wax ne kon waa gendarmerie jël nañu seen kéemtalaay kattan def ko ci ba li jëm ci wàllum disposition yëpp mat na déglu ngeen Serigne Bara Diop Babacar Dieng moom it àndoon naa ki nga xam ne moom mooy Abdou Ndiaye mu dikkaat ci li nga xam ne moo xew fale ci Assemblée nationale soxna Awa Gueye nekkatul ca vice président ya loole nag moom jàpp na ne loole du ko metti benn yoon ndaxte Awa Gueye moomee militante de première heure la waaye it ki nga xam ne mooy maître Madické Niang rafet lool jubóo gi dox ci diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall moom mu wax ne doon na ci seq ay jéego doonte mujjul sotti Matar Ba ministre des sports wax ne jeune Mbacké yi na seen xel dal stade ba nga xam ne ñu ngi koy mbëbëta am loole dana sotti mbokk yi lii la leen jukkiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm di leen wax ne fi mu toll nii daal màggal gi tàmbali na bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah lëg ak jàmm. mu mel ni ki nag yegg si nañ fa ñuy yëkkatee bile jotaayu xabaar sant leen gërëm leen jaajëfal leen mbokk yi di leen ñaanal rek guddik Cheikhu jàmm waaye tamit màggaluk jàmm Haji Libaas Mbay moo fare woon ci wàllum xarale gi des leen di ànd ak suñu programme mucc ak mucculee jàmmi biir jàmmi biti tawféex ak taysiir mbokk yi jàngeen jëf. Le journal Ngoné Ndiaye Reine.